asalaamaaleykum mbokk yi leen nuyu baax di leen jaajëfal seen mbokk Teben Techno jël sax ak yéen ci beneen vidéo mbokk yi ni ñu ko waxee rek di wax ngeen gën di abonné seen bi Teben Techno partagé ba doon j'aime ak commentaire dana si am solo lool. kon xam naa mbokk yi li fas yéene xam ne tey bokk na ci naka ngay fexe ba message WhatsApp boo xam ne la ko envoyé mu amale solo lool nga bëgg koo garder denc ko foo koy dencee rawatina mbokk ñi nga xam ne ñu sax xam-xam ak ñeneen ñu moo xam dañoo envoyé benn texte boo xam ne danga ko itteewoo bokk na mu nekk ci groupe nga bëgg ko garder nga xam ne yenn saa yi groupe bi day bëri message nga bëgg ko supprimer wala nga bëgg ko amaat mu sori lool ci groupe bi noo fexe ba denc nga xam ne sax danga koy bëgg a gis rek dem gis ko moo xam tamit ñu envoyé la PV nga bëgg koo denc tamit message bu am solo noo fexe ba denc ko defe naa loolu du yàgg dañ dem WhatsApp rek ñu wan leen ko ci li gën a gaaw ma bu ñu duggee ci application WhatsApp bi ñu dem benn groupe ñu xool groupe bi mu ngi tudd Ahfadu Sibawayh léegi bu ñu xool léegi benn gis nañ ne message lii kat mi ngi wax texte bu am solo la li muy jàng am solo lool te xëy na groupe bi yenn saa yi day bëri message mën naa supprimer lépp ak nu mën a demee yu mel noonu daal léegi naa ko téye su ma téye message bi ba lu ba mu bula ba marqué wu li si kaw ñëw yëpp damay bës ci 3 points yi nga xam ne dafa taxaw ransalo taxaw mooy point yii nii léegi su ma ko bësee su ma fi duggee lii lay indi léegi su indee lii si kaw laay dugg fi mu bind important fa laay dugg su ma fa duggee danga gis ne bës naa ko su ma ko bësee su ma ñëwee si suuf image bi ma téye woon wala suuf texte bi ma téye woon danga gis saaru vidéo bu ndaw boo xam ne mi ngi si suuf léegi vidéo boobu sax bu marqué rek xamal ne denc nga li nga xam ne moom nga bëgg a denc waaw léegi nag am na saa WhatsApp yu njëkk yi yoo xam ne yu njëkk yi soo bësee rek bu li ñëwee dangay xool si kaw danga gis saaru vidéo soo bësee vidéo boobu encore soo ñëwee fii di nga gis vidéo bu ndaw bi bu newoon léegi nga dugg ci nga xam ne kon message bi denc nga ko léegi nag soo ko dencee ba pare nga bëgg a xam fan nga ko denc da ngay génn léegi nga soo génnee si boo ñëwee si ñetti point yi si kaw nga taxaw fi soo cliquer di nga gis suñ bind message important mooy message yi nga xam dafa am solo yi nga xam ne nga ko denc léegi nga dugg fi boo fi duggee di nga gis message bi nga xam ne dencoon nga ko bu ko defee mbokk yi xam naa kon jaa ngeen jëf xam naa kon ak beneen vidéo asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala